أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما نيم بوكي طالب ييب دلين بالو اخ دلين بال اخ تاي داما نيو دي وخات سي ميرو حسن ديوف واي ميرو حسن ديوف داما تي انتربلي سيرين بس عبد الخادر مباكي سيرين بس عبد الخادر مباكي Hassane Diouf wax na lu ne Macky Sall wax lu ne Marème Faye wax lu ne Serigne Bassirou Gueye procureur wax lu ne Youssou Ndour wax lu ne Sébé Tioun kenn téew Serigne Bass Macky Sall dafa téye Hassane Diouf mi nga xam ne mooy talibé Serigne Fallou di xertu Aladji Bara da ko téye de la piège maanaam téye Hassane Diouf sëñ bi Hassane mourid la sëñ bi Hassane talibeb Serigne Touba la sëñ bi Hassane xaritu Aladji Bara mi nga xamee ne lépp loo am ginnaaw yàlla yonte bi Serigne Touba ak sa waajur Aladji Bara moo la ko may ndax moo la teg foofu nga nekk muy porte parole sëñ bi Macky Sall kon de la piéger téye Hassane na wax na ko leen ñi ma ko jàpp waaye wax jim la wax moo tax mu jël ko téye ko si sa tour la ko téye ngir sa der mën a gàkk ci àdduna ngir sa tur mën a dem fu ne te warul faa dem ndax dem ba mu fay dem mooy ku wax kan moo téye Hassane danaa ko Macky Sall moo ko téye waaye kan moo tax ñu téye ko ñu ne sëñ Bassakoute tax mu téye ko président Macky Sall benn ba mi nga xam ne dafa saag wala fépp te wala fii waati waaw nekk ci Touba nekk ci Ndiasane na ci Fouta sax am na ay wolof mu saag wolof yépp Serigne si nekk ci muy Serigne si nekk Touba yu nekk tiwaawoon yépp wolof yi mu saaga yépp Serigne ñooñu ci lañ bokk ndax dafa wax wolof yépp wolof yépp la saaga président Macky Sall nga jël pend ba may ko passeport diplomate génne ko mu dem waxuñu bi mu nekkee prison añam ak reeram da doon jëlee jóge palais di ñëw ci prison bi kon da nga koy neexal lim wolof yow lim saag wolof kon da nga ko neexale loolu jël ko génne ko dëkk may ko passeport diplomate génne ko dëkk bi président Macky Sall président Macky Sall pend ba gën a doon responsable Hassane Hassane moo gën a doon responsable pend ba na Hassane am na ñaari doom muy Moussa ak Mame Anta Sall yi ne états unis muy gone yu ndaw nga jël leen seen gone yu ndaw yooyu nga jël seen baay seen kanam génne ko indi ko Sénégal di ko giñ ay terroristes te dara amu ci mu am fii ñetti doom yoo xam ne Hassane moo leen topp te leen defa lépp nga jël seen baay dugal ko ci biir jël pend ba mi saagoo la fépp génne ko may ko passeport diplomate dama ne juste bi bàyyi pend ba mu dem na bàyyi Hassane Diouf mu doxi soxlaam président Macky Sall Hassane Diouf yaa ko indi giñ ko terroriste dara amu ci yaa Abdoulaye Diallo Abdoulaye Daouda Diallo mu incompétent boobu mi nga xam ne mi ngi suñu 26 milliards mën nañ ko wax nag 52 milliards kaa dama mënta defat ay kaa sax 26 milliards mi ngi suñu 26 milliards mi ngi ci Abdoulaye Daouda Diallo xuma 25 milliards nga def ñu déclaré xuma 52 milliards loolu kenn du ko gëm ku incompétent boobu muy ak Babacar Diagne ñooñu ngeen complot indi Hassane yéen a indi Hassane li ngeen doon seet gisul leen ko waaye jël Hassane nga delloo ko Hassane jël ko nga delloo ko waat états unis ndax li nga doon seet ci moom gisoo ko mënoo jël pend ba mi saaga wala fépp nga xam ne waa Touba ak waa Tivaouane waa Niassane ak Ndiassane ak fépp kilifa diine yëpp ci wolof yooyu ci lañ bokk ay wolof lañ mu saag leen ñoom ñëpp nga may ko passeport diplomate génne ko te nga gëm na gëm nga Serigne si yow bëgg jël Hassane Diouf téye ko ci téye ko gëm ñoo gëm bëgg ñoo gëmal sécurité ban sécurité Hassane sécurité mooy mu delluwaat états unis ci ñaari doom ñu ndaw nga jëlee seen baay nga xam nga jël ñaari gone yu ndaw nga jël seen baay foofu indi ko mënu ñoo gis seen baay mënu ko dégg nga jël pël bi nga xam ne apéritif nga nee nga pend ba apéritif la maa ngi jégul nag ci pël bi wax waxuma ngir xeppal dama ne mu jël pend ba mi nga xam ne apéritif la
jël ko génne ko dëkk mi ne sécurité lu tax mënoo jël asan génne ko tam pour sécurité waaye nga bëgg a bàyyi asan ci biir bàyyi penda ba après si mi nga xam ne yow la àndal nga xam ne bi muy saagoole fii benn tisserte bonn bokk yaakaar la sol nga jël ko génne ko may ko passe ba dem noonu diplomate bëgg jël asan diouf tiye ko gëm bëgg ñoo gëm na sécurité mun ñu ko gëm Macky Sall da ngaa am ay insulteur si sa wet ana Moustapha si sa loo mi nga xam ne wax na lu ne si Abdou Fattah wax ju ñaaw ana Souleymane Zidio mi nga wax na Al Amin lu ne wax ju ñaaw bu dee wax na Al Amin wax na ko Serigne Modou Kra wax na ko ku ne wax na ko Cheikh Bedia Thiou nii wax ju ñaaw ju ne Souleymane Zidio nga jël ko fal ko ministre teg ko sa wet ana Abdou Latif Coulibaly mi nga xam ne da doon wax Moussa Saliou Mbacke muy Cheikh Saliou Mbacke nga xam ne moom mooy suñu yaakaar mu ne ko Moussa Saliou Mbacke sàllawlu ko kon ñi nga war a jàpp yow dañoo bari président Macky Sall bàyyil ko àndatoog yow nga jéem koo gargara bëgg koo jàpp ni nga def Khalifa Sall ndax àndatoog yow bu fekkoon mi ngi ci yow doo ko jàpp ñëpp xam nañ lépp ndax am na ñu sàcc ana Ousmane Ngom ana Awakudu Ndiaye ana ñi nga xam ne mooy Sirajeem mi nga xam ne dafa nekk Thiès nga xam ne dafa jël xaalisu poste bépp poste finance mu ñu épingale ko mu sàcc xaalisu poste poste bépp jël apérisib dugal leen poste nga xam ne ñii dañuy xëy ñii di gont mu jël xaalis bi di ko fooyee élection day dem ba day dem bu élection buy def caravane mën naa dem ba muusante wala ba dem ba jël fa def fa ay sànni fa ay millions dem fa neen sànni fa ay millions yàqal suñu xaalis bépp jël poste mel ne këram la mel ne poste bàyyi moom moom poste su ko mu jël après si yëpp jël leen ñii di xëy bu ñu wàccee ñii gont te ñu ku ci nekk defee ko jël ñii tas leen ci dëkk bi booy jàpp da ngay jàpp ay Cheikh Omar Anne nga xam ne ku dàq tàcc podor ak ku dàq way mu jël dugal la kudd ñu épingé leen ñooñu ñu épingé leen Amadou Ba Aly Nguy Ndiaye yow ñi xam Aliou Sall mi nga xam ne da ngaa jël keesu réew mi mënu ñoo nax de keesu réew mi nga jël jox ko Aliou Sall Amadou Ba yoratu dara yow ministre budget ñooñu yoratuñ dara Amadou Ba ak ministre budget bi yoratuñ dara da ngaa jël keesu réew mi jox ko sa rakk da ngeen wax Karim Wade ministre de CLTR waa kii jël keesu réew bi keesu xaalisu Sénégal bi nga dénk ko ak ministre TR ak xawma lan léegi kan lañ ci war a ŋaññi ki jël xaalisu réew ñëpp dénk ko ak ki ngeen woy ministre TR yi kan ngeen ci war a ŋaññi ku dul kii jël suñu xaalis bépp nga jël maire yëpp rey leen ak te trois décentralisation rey leen nga jël Aliou Sall rek muy nga koy jël di ko financé muy liggéey moom nga jël suñu xaalisu réew mi di ko jox muy financé dina day liggéey jéejë waay ci xaalisu réew mi te li mu war def la mu war def defu ko kon asan mi nga xam ne danga koo téye danga koo téye ci lu dul yoon penda ba mi saaga wolof yi saaga sëriñ sépp nga jël ko génne ko muy sëriñ wolof yëpp ndax ku saaga saaga wolof yëpp la saaga rek te wolof ay sëriñ ñu ci ay wàllu ci mu saaga la nga génne may ko passe ba diplomate ne sécurité loolu téye jël asan génne ko ne sécurité pour sécurité mi yóbbu ko fa nga ko jëlee woon dama ne Serigne Bass Abdou Khader Macky Sall de la pièce de jàppotaal bi Serigne Fall jàpp xaritu Alhaji Baara mi nga xam ne asan da doon diggante Alhaji Baara ni mu nekk fii ba ni mu demee états unis da doon diggante Alhaji Baara ba ni Alhaji Baara làqoo am na ñoo xam ne jege nañ Alhaji Baara ay doom sax am ñoo xam ne xam nañ loolu kon Serigne Bass Alhaji Baara mi nga xam ne moo la defal lépp loo am mën nañ ko wax moo la defal moo la teg njëkk jox porte-parole lépp loo am ci loxoom boobu la jaare moom waa xaritam la Macky Sall téye jaar la ko sa ci loxo kon loolu loolu am na lu xew te yàlla dañ ne dara du hasard te Alhaji Baara bu fi nekkoon dina ko metti trop mais si sa tur yow Serigne Bass ci lañ jaare téye taal bi Serigne Fall téye ku bokk ci Serigne Touba téye koo xam ne Serigne Fall lay wax Serigne Touba lay wax say Ibra lañ wax ñu jàpp ko jaar la ko ci yow lu tax Macky Sall bi ñu ko waxee wax Marème Faye mi nga xam ne lu mu ko wax mu def ko téyewut mu wax yéen Youssou Ndour Seybet wax na li ne te yow Serigne Bass poote wëppalante mais lu tax Macky Sall di téye asan waru ko nangu sax di téye asan si tour te yow poote wëppalante te si tour Macky Sall ku ko wax danaan Serigne Bass moo tax ma jàpp ko kon na jël asan yóbbuwaat ko moo ko indi woon fii ne ko yóbbuwaat mu demaat ci ay doom ñaar doom yu ndaw Macky Sall ay insulteur nga yor sawet yow bu ñuy wax insulte ay insulteur nga yor sawet bu ñuy wax ay insulte Moustapha Niass mi nga jël Ousmane Tanor Dieye Aminata Tall kere ay CTT au conseil jël di yàqal suñu xaalis bi def lu la neex yow yow la ñu war a tëj yow yow Macky Sall yow sax la ñu war a tëj yow li nga digoon defoo ci dara dikk fii tëj yow daal ko ànd yow
mulah kedua kute, ku antai yang ni nak gal-gal jam kute, ku ni kita korang mahu bagaikan presiden yang temu kute, nak dia tahu pur baga amde zaman lah, titik aku cion, dijil kadang dia jam tiuku, kian hampir kadang dia ni, kadang dia asiru, lima kali korang Allah Abdullah dah berjalan, Sheikh Kante, Amadou Ba, Aling Guinjay, yo ninga wara jap punya bari. Il est minac, du coup la voix d'arrangement dans compagnie. Ça, c'est où ça, c'est son mon sombre. Ça, c'est son mon sombre. Ça, c'est son de façon sombre. N'a rien au lieu de l'un de mourir. Bingay Japo, bingay d'indi immunité, elle va s'aller l'un de mourir. Bingay d'elle qu'elle voit de quoi t'as un du coup, yobo, mout de Qatar. Il l'un de mourir. Ça, c'est son mon l'un de mourir. Ça, c'est son l'un de mourir. Les assemblés. Il y a au bout de l'irrime de côté, il y a une mienne pour assembler. Sujirim, tapi jinggalinggal jil ayat bus bus family ada ko johnyo hamne, bojol nsiru dom johne ligi dan joh seni wajur ulu upu bensen sangmua, so bayi won tapi jinggalinggal asan dayu apa dua kati, me asan lingkar hamne mui asan dayu hal dimuni, ni hamne amni dol lah hal, so tegirim ucian asan napi, kandang tegirim ucian, bayi asan mui ninga bayi penda bami sagul hip tua wala hip tua tua neksi tua wala neksi jasa neksi sirin sirin neksi musaga sirin sirin sip Kalau sini sini sih bahasa mui tu baik tu orang kip, ngidil kuku baik kuku begitu ya senjibir. Bunyi gemuloh ayunan senjib pas tam, dia bunyi gemuloh lalu. Senjib pas tengah japal naya ufingu dugu mau bahut. Nah, kerutup Allah jbar mui hamne mui senjib pas lim am mau kame. Demane lah kerutup Allah jbar mui hamne senjib pas lim am mau kame. Talbu sentu bah, talbu sentu falu. Kiy wak sentu bah si ibrah, juditi murid. Ya am don kuku ba am don kuku, air kam don kuku, air magam don kuku. Nyep ay don ngidil tu de sentu falu. Kau kula asenti ya usen bas ti setur. Makisal ni lewah ni ngapa ya pernah bang muda misaga oleh ya pusaga serinsip. Jelal asen gajil ku yubu ku modelar sekretem dek sekretem gua. Jelal asen ku yubu ku modelar fobol sekretem nek. Rimi tekoci yon. Bal di jijai dua le bingai jadi. Kep ku pernah bang aperisila asen dal mum do aperis aperis dal mum do aperis lengan nanti asen bay aperisibi. Kibok cuman. Mui pernah bana aku japu, jel asan, dulu kau jibir muntane, bayar asan lain lewak, gemun sesekret bumbu, sesekret binga binga iwak nonan pur sekret mana, sekret asan mui ngajar ku gini kamu deluat, cili game, dem cinyar doa mui mam antak, Musa ag Malika, bayar talib sintu abom. Kadu sentuh abang hamne mumu dag aiter si eta azin def ku adi sentuh amui asan nyuruh kau biar dijabaram dikuane lep nemingi ni wana kumu lernanya. Dama ya talib sentuh babum jil kunga bayak ku teng jil muno jil setup sentuh amui senj bas gajap talib sentuh abduku duku jati serup sentuh ab. Yono murid bingai je matakal nak esale yau bako. Yono murid je matakal dufi amenak. Senj bas budegi sama kadu gede nak hamne. Dan aku hamil lih pias lah. Ia boleh jawab mama orang bayi mungkin hamil telefon dari saya saya bobo, wui bobo. Kau hamil telefon newsy lah sosiete. Anda eh saya saya dik nari yah kerja, mungkin kita kerja mungkin bako. Begitu ya senti biru alfa mampun justru lah. Ia justru bi jam lene jil exam buat justru dem mungkin hamil mohon nak cias jil exam buat mom. Niki bugi sudah dia orang yang tahu aku bukian kedem sayang. Mam orang bayar ni mandanya orang dia cukup sebenarnya. Nah, dia nyonya dari tal kerja mu, dia nyonya dari rai asal. Nyom nyu dok sen soal dinan sen atai dia terdefinir dinan sen ger. Dok fulan niak, ils sont intouchables niak. Dia jelas sen buku tiap fulan teglo. Ben, anda justru bawa fulan teglo. Cek subuh ke nyu dik sakit lepul ni cekerge. Nyom, gudik nyu nyu. Cek subuh ke nyu cek gudik sakit lepul ni cekerge. Yang gini jual grup bawa bayar len bagi jelas sen cikut cibir muntane. Bayar len asen jual muntam. Mamor bay agnim andal saya saya buwi bumbne wayan cetera bilenek dunia tu darah wayan bilenek dunia terdim bosin tua tegemu darah nak sugem sin tua nukah do vio def violence tolerance ko aku dikusong asan gin baku mui dok salam gin bagai apa asan gin anu justice bau justice bila for equitable bay len lunen wah gin defko justice bila bay penda bana bay asan juh mudem delu Dengko mai penda balik, dengko mai pas putih pun masak, ayam sah gua lefis serinci. Nyonya kalau kau muda mutuk, asen juf jilin kau gin gin kau mami sekutim. Mui nene bayi penda baca baca dijap asen juf cibir. Wassalam. A'udzubillahiminasyaitanirrajim.
bismillahir rahmanir rahim ma ngi nuyu mbokki talib yépp di leen baalu ax di leen baal ax tey dama ñëw di waxaat ci mbiru Assane Diouf.